waaleykum salaam. ah Seck. naka mu. maa yaa ngi ci jàmm. nee na dafa coono. sant yàlla. ah yow luy topp naaj bi jox rek Seck. ah. jaax la rek. Malaw man naa ne daal tey fan a ngi nii nelawuma nelaw yu bëri. ah mbaa jàmm la waay. soxna si rek teg ma pression yu dul jeex. mbaa da ngeen a jàppante. déedéet wallaay tabaski ji moo jub si te la yàlla xam doy na. fi mu toll nii ñi may wax ak yow nii fukki dërëm furaanoo wu ko yeelu bàjja nag xaru lu ne daal. xale ndijaay ak i. lu ne mu wax ko. ay njëkkee ay tànk taman njëkkee koñ bii. aw ma fi kenn ku dul yow ak Njaay. man naa dem ci Njaay waaye daal Njaay tey mu mel ne xàmmeetuma Njaay daal lu ne mu yàq ma ko. man naa ñëw ci yow. déglu ma Seck. Njaay kat wax na dëgg. Njaay wax na la dëgg. ndaxte ba ñuy tàmbali projet natt bii tabaski bi dañoo ñëw wax la ko en tant que borom kër tabaski gii di ñëw ñu am projet natt ñu waxtaane yu ne la Seck te ngaa bokk si projet natt yi ndax dina wàññi dépasse bi ndax projet boobu boo ko tegee daanaka 700 000 ngay am wala lu ko ëpp ñu wax la ko yow ngay rëy loo ko di neewee ka rees roog omelette te omelette la dàq neew yi dégg nga ngay balbal naan noo affaire natt yooyu yaay boo yooyu duma si bokk ñun ay magum jëmm lañ ay borom kër lañ ñun dañ doon joxe suñu natt rek mais duñ si feeñ lii lan la doon wax gis nga ay mag bu ñuy wax ak yow da nga leen di déglu moo tax gis nga ndaw ñi léegi lu ñuy réer dafa bari ndax duñu déglu mag ñi tey nag mi ngi nii léegi borom kër yi dañuy bàyyi ba kët na jonn ñu bëgg li jënd seen bopp yow yaa ngi nii soxna si nga am soxna si yërëmu la mi ngi noonu di la wax naan la damaa bëgg a yóbbu ay tànki maam tànki ndijaay tànki baay la tànki ndijaay la tànki njëkke léegi moom bu joxee tànk yi moom tànk yëpp yow yan tànk ngay tëbak sie yan tànk xar boog ngay tëbak sie lii laa la doon wax li nga wax lépp dëgg waaye fi mu toll nii li ma dal ni du ma dalati mukk ci am baax na waaye ci yow daal laam yaakaar loo ma mën a jàppale kaan nu mu toll baax kaan fu la laay wax waay baa ma waay damaa bëgg nga dimbali ma waay man Seck lan laa natt bi ban natt yow mënoo leen bàyyi sama natt bi mënoo leen man de xam naa ne sama natt bi siiw na te man kese man bokkuma si sama natt bi pour sama njaboot la ni ngeen di def di catu nit ki sama natt bi sama kër laa koy def man sama bopp doy na ma sëkk sama waa kër doy na ma sëkk lii daal la Seck mugum jëmm nga te borom doole nga ñun ñoo la mag fukki junni yor xale nga mën nga lijjanti sa bopp lan moo la tere nga bëre ji lan moo la tere nga bëre ji Malo asana boo ase nga jël si combat yi ndaw yi nga bëre ji jëlal si combat yi ndaw yaawu jaal mi ngi fi jëlal bu doon 300 000 dinañ la ko fay damaa amoon samay soxla ñëw di la ko wax nga taxawoo ma nii waaye nag bu yoon jeexul waax si bu waay baax na waaw am naa ay nit bu baax xaaral ma dem seeti waaw demal rek géer gu yàqu lii da mooy géer gu yàqu nan am naa ay nit ñu baax demal rek géer gu yàqu loolu ñun lawbe ñoo koy wax wala géwél yi ñun ñoo moom suñuy géer waaye géer gu yàqu nan am naa samay nit ñu baax te nekk ma comme jëm ñun ban siy nekk jeune dañ daan liggéey di daan suñu doole léegi xale yi léegi talatuñu dara tëmg si dina leen bett korte da leen di bett ndax duñu préparer lenn ñun moo tax lu la wax danga ko war a bàyyi xel wallahi la asim waaye demal mu jógee naan sama natt bi sama natt bi xaaral ma ñëw dem man si mëdul ndeng sama waa ji mëdul ndeng waaw naka mu naa nga def ziar naa la sant yàlla kay si loo nekk alhamdulilah kër ga laa jëm si woon nii sax waaw sama kër génn naa maa ngi nii doon bu ko dem nii sax waaw damaa ñëwoon mooy li ñu waxaale woon keroog waaw dama ñëwoon yokk affaire bi pour nga jox ma ko affaire lan kar bi xar bi waaw kar bi nag suma waa yow dama la waxoon nga yokki kar bi léegi am na borom de looy wax nii waaw saa wër naa ba sonn mais xam naa ne daal man sa xar moo ma arrangé yow xar yu ma gis nii
suuruñu te mooy loolu sa bopp moom daal xam naa daal suur te yaa ko yar waaw dimbali ma rek ma yokk 50. xam nga yéen li leen yàq mooy da ngeen di gis kar bu baax ñu leen koy jaay ngeen di ay cigin ay cangal loolu baaxul boo gisee kar bu baax jëndal dégg nga waxoon naa la fanweer nga naan ma ay ñaar fukk ak juróom ay ñaar fukk ak ñett te kar bi mënu woon a jar loolu. waaye man yokk naa 50 léegi. yokk nga la 50. ah kar bi léegi am na borom léegi maalaw moo ko fay foofu. léegi ba nii du ma am xar quoi. ah wax dëgg yàlla bëgg naa nga am kar waaye kar bii moom sama kaddu bi jiitu na ma ba nopp te du ma jël kar bii di la ko jox bàyyi maalaw ndax wax naa ko lu ma koy wax bu nopp. waaye daa si jàpp man maa ngi yor cash tey boo bëggee ma jox la ko léegi kay. waaw su waay yaa ngi yor cash bi waaye maalaw fay na moo wax naa ko bàyyil kar bi ba nopp fay na fanweer ak juróom la fay boo waxoon loolu fan boobu jox naa la ko waaye waxuloo ba maalaw jël na ko sama kaddu bi jiitu na ma mënatu ko. ah ba nii du ma am. ah kanaa nga muñ rek wala nga kool feneen. waaw koolal rek waaw koolal wala man su ma gisee danaa la expliquer dégg nga. loolu sa yoon nekk si. waaw baax na yaa xam ne man dama lay wax rek. ci sama ci la ah waaye ni nga def maa ngi nii xam la ilaha illallah ça va ah dalal ma ate toog rek toogal ni jàkkaarloo mu gën a neex nii a baax nii a baax waaye ni nga def gis nga simple rek ndeysaan doon naa di génn da nga woo ma ne xaar la ba nga ñëw ndeysaan mbëggeel si boppam dafa méttee su guddi gi ne salaw lu fay xew xale bi la yow yaa may tere yaa may tiri nelaw na waay ma ne bul ma jooy waay ma ne bul ma jooy li neex na de waay bëgg naa li yow yow li ba jaam yow li nga def neex na de la ilaha illallah ne boo bu neexee lépp yaa kontaan naa ah maa moom lépp yow waxuma la dara waaye sa dara amul coono ni nga ma tegtalee sa kër gi daa yomb xam fii dafa neex a ñëw de la ilaha illallah yow kase la ba nga expliqué ma ne la yëmbal dama koo miin ba nga nee ma ñëwal ba si bayal ah rek nga jaar si nga jaar si dispensaire bi noonu laa fii dafa neex a ñëw te yow tamit da ngaa neex a tegtal lu tax du ma neex a tegtal xale bu mel nii di la tegtal sa xel du neex dëgg la mais nii nga def waaye gis nga simple rek simple rek doon waaj a génn mais yow xam nga doo ma woo ma naan damay boo génnoon moom yàq ko moom moo tax ma toog xaar la bii xaare neex na la waaw boobu moo kon baax na yaa ngi mel ni ñambaan ak Dakar moo bëgg li moom de bu ma lay waaye da xëy la xoolal leefur yi leefur mooy bëgg xoolal leefur yi mooy yaay xool ma leefur sax laa ko tegoon xamaa nga jaawale di mais idée waaw loolu leefur moom mooy tuñ moom oh masha Allah alhamdulilah waaw lu nekkoon say tànk papa ji moo doxoon sànq ba léegi ma toog di la xaar ba jàmm la waaye yow xam nga ni jàmm la lépp jàmm la xam nga keroog bu ñu rombee maan Njaay waaw ba ma nuyu sama nijaay waaw ma xool la ma ni kii kenn la si koñ dëgg la ma ni Njaay wax naa Njaay sax ma ni yu mel nii moom am na si sa koñ bii Njaay mu ne ma nag jarbaatoon nga ma ne ko Njaay kii damaa bëgg nga jox ma numéro dëgg la ci la ma joxee sa numéro si laa lay woo ñu déggante yow it nga tegtal ma ñëw waaw parce que Pa Njaay moom macha allah sama nijaay bu baax la dëgg la te xam naa du xam ko bon maa ko wax dëgg neexul dama laa bëgg a jëw jarbaatoo la jar ji baat bu rafetee takk loolu dina ma neex waaw man nag dama laa dippi keroog ba ma rombee dama laa gis sama fit ni teel dëgg la mbëgg te dootul ñëw dëgg la dama laa loof fii la wàcc daanoo ci gën a gaaw ndaxaanu mag laa lay def dama laa bëgg naa ñu ànd rek waaw ni ko xale yi di waxe bëgg naa ñu daal def ko yëfi mag waaw bëgg naa daal ñu génn làng def ko affaire mag def ba mu baax waaw waaye nag li ma ci jaaxal yow da ngay sama nijaay
waaw ba ci moo sama nijaay nan laay mën a nekk yow tamit ñuy wént entre intimité di def ba mu baax loolu dina xaw a doy waata dina sama nijaay ñu def ba mu baax yaa ma gën a xam loo bëgg a def si man li ma bëgg a def ci yow du ay ndaw de ndax man xam nga du ma def ndaw yow man may xaj moom man yooyu dama koo faal maa ngi commencé sawar ci xam nga la laa bëgg sama colleti boo ko mënee wekk demonte ko ni ñu mécanicien demonte moteur oto def ko man paaw kooba laa yor man kooba laa jeex na taay fii laa taay ko kàkkalo kooba paraajoo ngi nii tëgg mu foor laay wër de bëgguma tëgg mu lese laa ilaaha illallaah damay mbaqal ciol mi génne peeg yi ba mu naan paq damaa bëgg nga tëgg ba mu naan paq kontaan naa yow dañuy def yow xam naa boo ma jàppee boo ma jàppee wala jàppee boo ma jàppee damay ragal am nga jabar am naa ko yow de taxul ji wax sa jabar day xaar ni muy xaaree du ma nekk ak paa muy xool leneen de mooy yow ci man ngay yem xam nga fan laa ko tekkee si bu xotaan ci mooy loolu si bu xotaan waaye daal ma nga noonu munu dara wax ju bari wax ju nelaw bu mu lekk nag mooy jëral tax ay mooy loolu waaye xam nga rek xam nga ñoom jaaru riba yooyu ñoom da nga leen a takk ñu ngante ëpp la jaaru manque yooyu ñu fowukaay day ndaw fowukaay du diis kenn dugal ci moo tax bu ndaw rek laa bëgg poupée lay doon poupée bàyyi laa ilaaha illallah fees del place mën a sol ji wuy yaay jeex na yow ñoo fa suñu ko jawul xam naa ko jël ngalam doo berte waaye bu gën a seet soo xool dañu di dem mbaay xam naa su may dem yow laay àndal man de dama laa may ko yemale fii beneen yoon ay dàq bàyyi yemale ko damay laaj ba xam dama lii sax dama neex nag laaj lii sax laa gëj a gis nag kenn bakki yàlla yi kenn mosul raay sama sikkin sama jabar ci xam bàyyi yemale ko fii beneen yoon ay dàq sama dënn bi am na li si daw léegi kañ la ñuy kër laay ñëwaat des na ci yow kër gi sa kër la heure boo bëggee ñëw yow kon fii daal yaa ko luyee man kese maa fi nekk gis nga néeg bi nii ak sa sànd bi sama douze kon daal su ma ñëwee mën naa sangu ba nga set sangu set sang la ñaari set bu loo xuppi ma